la mo gëna la hey tay ko mënul ba lu ya xewa nga ni ma nawon fa won tos defati nga sama nin sama le petit poussé hey gëna la wa mel tos fi nga gën ren mani sama calpe orange mo ne xewul bu ne mo ngi ci xam nga ki mom dafa mëna gën contre temps yow malay wax sa xat bi nga may wax ay orange mo ne nak ma déggul boy sama calpe orange mo ne tabaski bi kuy gu reuy la may indil aha walaw numay demé moma jaxal eh mais boy envoyé ak sa calpe orange mo ne ñu am xar ko ñop fi ba tabaski say bo defé transfert ci calpe ma transfert ak code wala nga yonné xaaliss sous région orange mo né dina la délo ñaar yoon say frais ci bonus crédit li ci dak moy mon nga bok ci 10 clients ñu ñuy may bëss bu né xar gu reuy orange mo né and ak yeen ci tabaski ju neex ak ay xéewal yu duun ci jéz 144 jéz orange.